salaamaaleykum mbokk internetu KSTV Sénégal nuyooti naa leen ziar leen bu baax a baax naan leen tey nag reportage biñ leen ñëwal defal leen ko dañ naan métti na tiis na wax dëgg yàlla waaye bala ñoo leen wax li fi xew wala dara dañuy jàkkaarloo ki nga xamante ne nii suñu frère la suñu mag la suñu lépp la ñu bàyyi ko mu nuyoo présenté wu après ñu laaj ko li ko dal fan la ko jëlee ak naka la dem ba yaramam bi mel nii. léegi daanaka yaram bi macha allah lépp yàqu na léegi moom mënul wax waaye dañuy jàkkaarloo ki nga xamante ne nii umpaañam ñu ngi lay nuyu. waaw kay salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu wax mi nag tax ko leer mais nag maa ngi jéggalu te xëy na loolu la yàlla dogal daal kii nag sama jarbaat njëkk la nijaayam moo ñëlee Gàmbi indi ko fii mu nekk ak ñun léegi nag bi mu ñëwee am na fu mu doon liggéeyee fii. léegi bi muy liggéey foofu nag xala ko lii dalee ñu nee na xaw ma danoon attaaye léegi après mu def daal mu këpp si kaw gaz bi ak attaaye jeeg yëpp ci la lakkee nii ñi nga xam ne nag moom la doon liggéeyal moom mi ngi fi te moom bi muy ñëw moom kese moo ñëwal moom dafa ñëw rek daanu xale yi ne ma yaay ma ne naam ñu ne ma kaay xool Bakar ne am na lu ko jot ma ne lan ma daw mais ba mu ubbee yére bi damaa yuuxu ñëpp ñëw ma daw ñu ne nañu wuti oto nijaayam xëy na ñu ne nañu wuti oto ma ne aj ñu daw ñii aw ni ñii aw nii ma dem ba ci yoon bi yàlla wàññi ma ne xaaral parce que fi mu doon liggéeyee daa dem xool foofu ma ñëw nuyoo bi ma yegg rek ñi nga xam ne moom lay liggéeyal taxaw ma naan salaamaaleykum ñu ne ma maaleykum salaam ma ne waaw Bakar lan moo ko lakk ñu ne dana attaaye ne xaw ma lan mu daanu man waaye xanaa bu mel nii fii lay liggéeyee ngeen ànd ak moom indi ko mais moom kese moo ñëw ak ni mu ñoree ne patron bi ni ma waaw man daal liggéeyalu ma waaw waxoon naa bu mu ñëwoon. patron bi moom moo la tontu lool. lay azim ni ma bu mu ñëwoon waxoon naa bu mu ñëwoon ma ne mu ne waaw mu ne ma waaw wax naa ko ba taay bu mu ñëwoon fii waaw te ba mu jógee Gàmbi léegi moom ëpp juróom-ñaari at mi ngi si moom. lan la doon liggéey foofu. moom ñoom patron bi ne xaw ma mécanicien la xaw ma lan la daal ay oto daal ay oto ay affaire yooyu daal la yore moom ca la new foofu la newoon. léegi nag kan moo ko doon jàppale ci faj bi ngeen di ko fa da ngeen ko yóbbu hôpital wala. waaw léegi ma wax ko loolu mu ne ma mu ne waaw ma ne ko baax na yow de waroo wax loolu ndax xaj ndax boo ko yoree mu feebaree am lu ko jot di nga ne sama xaj bii xaaral ma ñëw wax lu waxatuma la nit kon li nga wax nii mu ne ma ne kon baax na mënatuma wax ndax boobu maa ngi bàyyi nit ñaa ngay wut oto ma daal di daw ñëw ma ñëw jël tak yóbbu ko dalal jàmm woo nijaayam fekk ñu fa ci saa si ba ñuy fii waa mu dee lañ ko ñëpp yóbbu ñu ne yii ci mënuñu ko laal dem leen dalal jàmm ñu dem dalal jàmm ñu demee foofu ñooñu daal di koy jël dugal ko toog nañ ba minuit 6 heures ba minuit ñu nekk si moom dañu pare ñu daal di kon añ ci dem leen ñibbi ñu mën a ma xool sax dañu koy téyewuñu ko ñu ànd ak mu ñibbi ba ñu xëyee ñu delluwaat ñu defaraat ko fajal ñu ko daal di bind benn këyit jox ma ni ma léegi yóbbu ko principal wala Fann ma jël taxi dem Fann dañoo egg waaj ñu xool ñu rek daal di dem leen fale principal ñu jëlaat taxi dem principal léegi si ma demee ma dem foofu ñu nekk ba 11 heures ci guddi ñoom it laaluñu ko ni ma fan la doon fajoo man leen xanaa dalal jàmm ñoo nu yebal lii pansement rek la waaw delloowaat leen ko foofu
ñu ni waaw ma ne ah ñun de man mi ngi ni këyit baa ngi ni lii lañ ñu jox ndax nee nañu xaw ma la lakk mi affaire xaw ma xool mi ne mu ñu ne ma déedéet garaaw lu loolu ñoom noonu leen la ñuy dem leen rek ngeen yóbbu ko fale ma ànd sama xol mu jeex jëlaat taxi ànd sama benn sën mu góor moom moo ma doon jàppale ci moom léegi ñu daan dem ñu daan ñibbi ba ñëwee ba ñu xëyee ñu delluwaat fële dalal jàmm bu ñu demee ñu ne ñu waaw ñun wax nañ leen ba taay ñun pare ne waaw ñu gërëm ñu ni ñoom dañoo gërëm liggéey bi ba mu am ñoq benn dan boo xam ne daal xanaa am na war na man fan ak juróom fu ñu laxas kii baal léegi ba heure bi jot muy alxames ñu waroon a dellu sama borom kër jaar fa ñu ne ko liggéey bi tey suba nga ñëw muy àjjuma ma ànd ak moom jëlaat ak yaa sama sën bi ñu dem biñ demee ñu daal di ñu ne toog ba midi une heure ñu ñëwaat ñu ni ma moom mii sax moom mujj sonn toogaay bi mënu ko ma ne ko dimbali leen kii mënu toog ñu daal di ko jël jëlee ko foofu ba ci kanam ñuy dem ñëw moom mii mu ni ma mu woo benn saaf kii benn docteur daal di ko dimbali ma man dama sonn mu daal di waa léegi man waa léegi daal ñun suñu faj jeex na waaw léegi yóbbu leen bu ngeen demee ngeen yóbbu ko hôpital yi ngeen jógee foofu fan nga dëkk ma ni Géejawaay fan ma ni Daaru Rahmaan ñu ni boo demee waaw ngeen yóbbu ko foofu ma ne ko doo ma bindal këyit boo xam ne sama demee wane déedéet aajowu ko dem leen rek ba ma xëyee ma yóbbu ko hôpital bi ma dem ñooñu ma xool ko yii mënuñu ko laal affaire bi wóor na Lamine Moustapha boo ko gisoon infecté wu. depuis boobu léegi nag léegi yéen kan moo leen siy dimbali ci faj beeg faj bi ki nga xam ne mooy patron bi ñëwul ba léegi tànkam ñamut fi ba léegi tànkam ñëwut fi ba lii dalee ba ma dem fa ba ma xooloon ba mu xëyee la dem yoonam ñu ni dem na xaw ma fan Fuuta xaw ma. léegi fi mu toll nii fu muy continuer. léegi léegi ay ñun falum fenn ala yàlla ci biir kër gi nijaayam moom moo kër yi lu ne def na lu ne mag la liggéeyu day ma nga fa la yaraa danaa dem géej mënu mag la léegi demul géej moom rek moom mooy def kër lu mu amat ñëw rek mu daw garab yi mu am yëpp nijaayam patron bi ba mu toogee ba mu am ay fan la yónni ay mbokkam ñu ñëw bi ñu ñëwee ñu indi fi 30 000 wax moom ay dafa juum nangam ma ne waa baax na ma ne fekk moom kii commencé na fa ñu mënul xaar ba mu yàgg mu doog a ñëwaat ba fan yële passé mu indiwaat 25 000 ba léegi moom ñëwul de te mi ngi nii ñu léegi ba léegi tànkam jamu ma ne ko nag man alalu àdduna sax ñu doyoo ko dara waaye nag lu day ni nit nekk ñëw waroon nga ñëw xool ko nu mu mel mais li nga def dara na fi waaye nag lépp ñun yàlla rek la ñu ànd ñu kenn ku dul ki nga xam ne mooy Maram Mbaar. kon gis ngeen liñ leen indiloon fii nga xamante ne ni mooy Asegna mu doon lu tiis lu metti nag loo xamante ne nii boo leen ko seetaanee seeni xol dina tooy yéen ñi nga xamante ne nii nag da ngeen fee nekk way defal yàlla te yàlla rek ñor leen kii Babacar mi da ngeen koo war a jàppale ak noo leen ko mën a jàppale façon boo leen ko mën a jàppale xeebuñu dara numéro téléphone yooyu ñu leen jox képp ku ci yàlla rek ñor ci koor gi ñuy dugg bëgg nañu Babacar mi faju bëgg nañ mu wér bëgg nañ it nag mu mel ni mu meloon ndax kat nit la te ci société bi la bokk yàlla ndogal ñëw dab ko ndogal nag du wees ñi nga xam ne ñooy defal yàlla nag ñoom la ñu woo ñoo ngi leen di tëj fii lañ ñëwoon rek ci Asegna jëlal leen ko man xaar dëgër mu soor ma ànd ak DJ Go daanaka nag tey moom xaar waaw DJ ñu tëj rek nañ tëj